xabaaru tàggat yaram. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suñu ami internet di nuyu ñi nga xam ñi ngi ñuy bàyyi xel suñu programme ci Baol Média waaye Baol Média TV tamit ñi ci bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dañuy dikk ak yéen gi laataa ñuy dikk ak yéen ci xibaar yi sax dañuy nuyu suñu technicien bi nga xam ne mooy réaliser émission bi muy Madiop Thiat ak Fallou les deux Fallou ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dañuy dikk ak yéen ci xibaaru tàggat yaram bi xam ni tey moo soxal journée tey bi ci CAN bi nga xam ne ñu ngi koy amal fële ci Maroc ci programme bi la ñuy dikk ak yéen wax leen tey programme bi tey nan lay demee jamono ji ñu toll ñuy wax ak yow ni Algérie mi ngi daje ki nga xam ne mooy RDC Congo match bi 0-0 lañu tolloogut match bi dawagul na lu tolloo ci 4 minutes Côte d'Ivoire war a dajeek Burkina Faso bu 19h jotee boobu la match boobu lay am muy huitième di yem ak huitième de finale yi nga xam ñu ngi koy amal fële ca Maroc tey lay huitième de finale di yem ñu daal di jublu nag ci quart de finale yi nag xam naa ne le 9 incha allah muy vendredi yem ak vendredi lay commencé Sénégal moo war a daje ki nga xam ne mooy Mali à partir de 16h mu nekk match bu nar a ne xam naa ni derby la nar a doon ndax Sénégal ak Mali seeni rencontré match yu neex lay doon waaye ki nga xam ne mooy Cameroun ak Maroc derby la loolu xam naa ne dina neex Maroc ak Cameroun war nañoo daje ñaari équipe yi nga xam ne ñoo ngi football nag ñu ngi xaar actuellement ñan la ñu war a dajeel. buñ jógee ci Coupe d'Afrique bi dañuy dem ci le 8 muy daje ak samedi derby Angleterre muy Arsenal ak Liverpool xam naa ne match bu nar a neex waaye ci samedi gi tamit derby amaan na fële ci Espagne muy Atlético Madrid ak Real de Madrid muy derby madrilène loolu ci samedi bi yem ak le 8 lay daal di am muy derby madrilène xam naa ne ndax ale ba ki nga xam ne mooy Atlético Madrid da koo dooroon 5-2 la ko dooroon xam naa ne Real day ñëw pour jël si revanche bi ki nga xam ne nag mooy Vinicius Junior jamono ji ñu toll nii nekk bi mu nekkee fële ci Real de Madrid nekkatul nekkaay bu neex ndax buy génn supporters yi dañ koy yuuxoo xam naa ni daal te waa Real de Madrid bëgg nañ mu yokk contrat am te dañoo bëgg mu wàññi salaire am te moom li mu ci bëgg a wàññi bëriwul xam naa ni daal te jamono ji ñu toll nii waa Chelsea dugal nañ benn offre bu dëgër daal mën nañu feeg balaa kii bi di jeex muy mercato bi ci biir janvier bi Vinicius Junior mën naa jóge fële ci Real de Madrid. loolu nag lañ leen indi woon ci xibaaru tàggat yaram yi di leen jox daje bu suba ak jàmm incha allah di jaajëfal ñu nekk ci technique bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax incha allah suba daañu fi toogaat jëkkër leen li gën a xës si Tivaouane li gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Saliou Fall wala DJ Zal jërë ngeen jëf suba incha allah daañu ñëwaat ci li mu gën a yaatoo ci xibaaru tàggat yaram yi. xabaaru tàggat yaram.